salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum àdduna sa idée de la boîte du peuple tey ñoo ngi fii ci suñu deuxième numéro mode korité kay xool de ce fait tey ñoo ngi ci Mayati Couture benn atelier boo xam ne ñëpp a ko xam ñëpp a ko ràññee ci àdduna bi ci wàllu couture ci wàllu modèle gis fi tey nag benn mbooloo bu bëri ay clientèle waaw yaay booy foo jëm nii ah day fo mbaa mooy sa tey man de maa am maa ngi may baal comme ça ma salaamaaleykum. noo leen ne. naka mu. yéen a ngi si jàmm. yàlla boole baax na wax. fekkee at yu bari bari. waaw naka seeti. ça va bien. ça va bien. merci. alhamdulilah. maa ngi doon dugg si pour indi sama ñëw. rafetlu kii ñu di ma tàllal nit ñi damaa tiit sax. ah noonu la noonu la damaa tiit sax xaw ma nu mu demee noonu. fekkee la ci boole fekkee la ci boole. looloo tax maa ngi noonu doon indi sama ñaw léegi. ah noonu la ma dasanteeg ñoom. waaw naka mu nag. ñu ngi nii rek. rafet yi di ñuy habillé normal li ma sol nii sax macha allah moo ko ñaw te su ma la nee am na 2 ans doo ma gëm am na 2 ans waaw benn weeru koor la woon fu mu toll nii bii mooy ñetteelu kooram mu ne nit ku set la ko macha allah mën na ñaw li muy def rafet na yaatu na ci laabir na ci ah macha allah daal wax dëgg yàlla ma ñëw tombeeg lii sama xol gën a sedd sama xol fiir si ñu kontaan wax dëgg yàlla di ñaan yàlla suñu borom yàlla nañu toog ba mu nekk ay atelier yu bari bari macha allah yàlla def ci xéewal ak sutura yàlla sàmm te barkeel macha allah. bëgg nga defal ma ko comme ni ma ko daan defal rek nga man aw ma modèle man chaque jour damay indi ñaw rek jàpp sama bopp waaw léegi su ko defee te su ma génnee macha allah ñëpp dañ ñëw laaj yow kan moo la doon ñawal kan moo la doon wax dëgg yàlla mosuma ñawal lu ma nit laajal mosuma kaa ñawal pendant des années ba léegi ñu ñoo nekk. te wax dëgg yàlla lu mu la ñawoon rek day dem xanaa di ak macha allah kontaan nañ trop dina yiw dina jekk te dina rafet wax dëgg yàlla macha allah kontaan nañ trop lii daal laa indi woon pour nga xool loo ko mën a nag rek loo ko mën a def. ma ne ko loo ko mën a def loo ko mën a def na nga daan def nag. waaw macha allah dugub ji ak génn bi bëri na de dugub ji ak génn bi bëri na gis nañ fi tamit keneen kuy dugub waa soxna si la ma waraloon sa tànk ci Mayati Couture. ah Mayati Couture de moom day ñawal xale yi ñëw yu rafet sama ñëw rek laa jël si moom. Mbadu dégg naa moo fi teg loxo. waaw moo fi teg loxo moom mooy bégal xale yi man ñëpp. waaw macha allah kon ñëpp nañ def ni yow. waaw ñëw indi jël si. jël si waaw macha allah. waaw Fane sa yére nga jël si moom. waaw sama yére laa jël si moom. xanaa nii nga waxoon. waaw nii laa waxoon kay bi xam ngeen ne Mayati Couture rek ko mën ci Sénégal. Mbadu laaj noo ko gisee mbaa kontaan nga. kontaan naa kay. ba jàmm nga rafet. waay. maanaam tegal fii. merci maa ngi dem. ñu nga sa yaay. comme ni ngeen ko xamee ñoo ngi fi tey ci suñu plateau spécial mode korité de ce fait tey dañoo seeti woon ki benn xam ni daanaan boo xam ni ñëpp a ko ràññee ci wàllum couture ñëpp a ko xamee ci wàllum style ci wàllum mode ki nga xam ni mooy Ndeye Baba Fall ñu gën ko xamee ci Mayati Couture de ce fait duñ ci yaatal lu bëri dañ koy woo mu ñëw fekk suñu plateau bi mu waxtaan ak ñun lu jëm ci wàllum tendance lu jëm ci wàllum modèle lu jëm ci wàllum style ñëpp xamee nañ ko ñëpp gis nañ ko ci réseaux sociaux yi mu ngi def lu leer mu ngi def lu nice solal na ay jeeg solal na ay daanaan Ndeye Baba Fall borom Mayati Couture ñoo ngi koy dalal sur le plateau ñoo ngi koy wax bismillah ci plateau bi. de ce fait gis ngeen xàmme ngeen ko noonu moom mooy Ndeye Baba Fall borom Mayati Couture su ko defee dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokki sénégalais yi nuyoog mbokki àdduna bi nga xam ne ñëpp ñoo ngi lay seetaan ci plateau spécial bu SM5 TV. ci suñu émission bi nga xam ne ñu ngi ko tuddee mode korité kay xool kon gars yi kaay leen xool kii Ndeye Baba Fall. waaw alhamdulilah mina sheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu di leen ziar yéen waa SM5 TV di nuyu waa Sénégal di nuyu waa Kër Massar di nuyu àddina bi yëpp ndax SM5 TV daanaka wër na àddina kon su may nuyoo rek damay tàmbali sama nuyoo ci àddina bi yëpp di leen dalal jàmm di leen ñëw ngeen seen kër ñëw ngeen tamit ci kër Mayati Couture di leen naan dal leen ak jàmm ak salaam.
jërë ngeen jëf. waaw macha allah dégg ngeen voix boobu dégg ngeen ko xàmme ngeen ko tamit kooku mooy Ndeye Baba Fall borom Mayati Couture borom ciseau en or bi comme ni ngeen ko xamee tamit balaa ñu ci sori dañuy nuyu mbokk Sénégalais yëpp ñëpp ñu safoo di seetaan SM5 TV surtout seen émission mode korité duñ ci sori Ndeye Baba Fall wala ñu woowee la Mayati Couture ban nga ci gën a bëgg. Ndeye Baba Fall kon Fall Babel Demba la kon ñu dem ci Ndeye Baba lan moo la dugal ci couture ak ban passion nga am ci couture. waaw couture nag li ma ci dugal mën naa kaa wax mooy dama bëgg sanse bëgg tamit yëfi artisanat ak di créer loolu moo ma dugal nag ci couture en 2008 laa créé sama atelier ubbi ko wax dëgg yàlla boobu ba léegi nag ñu ngi ci nekk di ci góorgóorlu di ci sant nag yàlla bu baax a baax ci am client nag partout dans le monde waaw. macha allah kon boo leen déggee loolu ngeen xam ni 2008 ba tey du démb du barki démb te lu yàgg dégg la da ciy yàgg te clients yi dañ koo nangul moo tax mu ba tey mu samp fii mais gis nañu ay tailleur yoo xam ni ubbi nañu seen atelier waaye yoruñu maanaam ñoontuñu ay ñawkat mais dañoo bëggoon xam ndax yow da ngay ñaw wala déet da nga ubbi say atelier wut say ñawkat nga leen di jox say modèle ñoom ñu la koy defal. waaw ñaar yëpp a ngi ci damay ñaw dama am ay ñawkat des fois tamit sama temps daf may njëkk ndax damay am yeneen i activité di ci nekk su fekkee temps bi mayuma ko tamit du ma mën a toog ñaw te damay bëgg tamit di satisfaire clientèle bi te loolu tamit wax dëgg yàlla nit dafa war a ponctuel rendez-vous boo joxe war nga koo respecté loolu tamit force nga am ñoo xam ne tam des fois soo fi nekkul ñoo la fiy nekkal waaw ñaar yi yëpp dama koy def damay ñaw dama am ñu may ñaw. macha allah kon bi ñu gisee loolu ñoo xam ni c'est trop moderne lu muy def maanaam day ñaw temps bi bu xatee tamit du bàyyi atelier du tëju day ñeneen tamit dañ koy ñawal loolu yëpp pour bëgg a satisfaire la clientèle comme le dit gars yi le client est toujours roi mais dañoo bëggoon a xam ndax yow góor yi kese ngay ñawal wala jigéen yi kese ngay ñawal wala xale yi ak mag yi ñëpp ñoo ngi ci biir. waaw ñun nag ñëpp la ñuy ñëw dañuy sexe la dañuy ñawal góor ñawal jigéen ñawal mag ñawal ndaw waaw. macha allah wan nañu ni moom day ñawal mag ñawal ndaw ñawal xale unisexe la maanaam sexe boo bokk yaa ngi fi. ñu ñëw tey ñu gis ni benn modernité ci sa atelier mooy da nga am benn salle d'exposition. maanaam salle d'exposition bi lan mooy njëriñam ci wàllu place su tailleur. waaw soo gisee ñu def salle d'exposition des fois di nga am client bu ñëwee nga bëgg kaa wan say lool ndax ñun kon dañuy def ay prêt-à-porter des fois clientèle bi bu ñëwee atelier bi dafay xaw a xat li nga ko bëgg a exposer say modèle won ko ko wala tey mannequin yi tamit défilé ci kanamam ñu ko xool modèle yi mu bëgg. force tamit nga wut benn salle boo xam ne wax dëgg yàlla nit ki ndax dañ ne métier tailleur dafa xaw a évoluer léegi da ngay toog rek yor sa benn ruq bu ndaw rek daal di koy teg noonu mais di nga fexe ba créer benn atmosphère boo xam ne client bi bu ñëwee dina sentir nekk à l'aise waaw li ngay jaay di nga ko valoriser ba moom dina ko ñeme dina am valeur ci kanamam looloo tax ñu créer suñu benn salle pour exposer suñuy modèle ak yooyu clientèle bi bu ñëwee dina mën a jël temps am li mu bëgg xool tamit li mu bëgg lan la. macha allah kon bu ñu déggee loolu maanaam te bu ñu comprendre li nga bëgg a wax maanaam yow da nga am sax say ñoo xam ni ñoo lay defal prestation. ñoo xam ni ñoo lay solal modèle yi comme ay mannequin. kon daal da nga yor mën nañu wax ni da nga yor place su défilé de mode plus place su tailleur. waaw ñaar yëpp ndax jamono ko laaj. waaw jamono ko laaj des fois tamit xam nga mën nga jël sa ñaw nii rek exposé ko nii photo ko peut-être clientèle bi mën na ci bañ a gis déco bi wala yooyu mais bu ko nit ki solee bu fekkee dina ci lépp lu ciy défaut wala lépp loo xam ne normal la ko am ñoom bu ko gisee dina ko ci mën a def remarque boobu daal. macha allah te loolu sax balaa ñuy tëj émission bi dinañ gis mu défilé bi clients yi comme ça ñu mën a gis tey jii nii ñu woo la ci mode korité maanaam tey loo waajal nit ñi ci korité. waaw waaj bi nag wax dëgg yàlla xaw na maa bett tuuti nag ndax kon ñu ko ñëpp xamee jamono yee yëpp yaram bi dafa xawoon na sukkandiku may sant yàlla nag baax a baax di nuyu tamit sama clientèle yi ak sama yenn am di jàmm yi ma bëggoon a dégg yëpp looloo tax waaye nag kon dellusiwaat nañu te waa SM5 TV nag mënuñu leen a bañal dara saa yu ñu fëggee bunt bi rek dañuy ñëw ubbi leen ñu amoon fi rek quelques modèles yoo xam ne ak ci korité gaa ngi ñëw te ku ne xam ne korité gi nag tendance xale la
waaw tendance xale la mag ñi bokk nañ ci mais mag ñi toujours dañ koy légéral ndax di waajal tabaski mais korite gi am na yuñ ci waaj nag am na yuñ ci waaj bu incha allah buñ ci duggee rek di ngeen gis yuñ ci jot a waajal tuuti. pour góor yi la wala pour jigéen am ñi ci na xale góor am na ndaw am na mag waaw am na góor am na jigéen am na mag am na ndaw. kon daal macha allah dégg nañu daal ay surprise daal ñoo ngi ci xaar ci kanam ay loxo yu set la ñoo xam ne nii buñ la ñawalee nga kontaan buñ la daggalee modèle nga kontaan waaye tey ñoo ngi bëgg a xam sa clientèle nooy dund ak moom ci wàllum réseaux sociaux yi la wala dañuy ñëw seet si la wala client à l'étranger yi yëpp am na ci nga expliquer gars yi képp ku la bëgg a seet si lu muy def ak yooyu noonu. waaw clientèle nag léegi dañ toogatul di xaar clientèle ndax daanaka lépp dañ koo def ak mode électronique ndax dañ koy da ngay ndax jamono boo toogee rek jamono day dox romb la looloo tax ndax bu fekkee compte TikTok am nañ compte TikTok bu fekkee tamit Instagram am nañ Instagram ndax dañu topp jamono nit ki boo nekkee ci jamono dangay dox ànd ak jamono néanmoins nag dinañ am ay clientèle yoo xam ne dañuy déplacé wu ñëw ci biir kër gi mais suñuy clientèle yi nekk bitim réew ak ñooñu moom li suñuy modèle dañ koy gis ci réseaux sociaux yi à travers réseaux sociaux yi yooyu noonu lay demee. waaw dégg nañu daal ku leen bëgg a seet ku leen bëgg a gis jaratul ngay déplacé lu bëri toogal fi nga toog nga gis li nga bëgg ñoom ñu defal la livraison bi ñu ànd ci ak xarañte ak benn modernité boo xam ni waaye loolu yëpp balaa ñu ci sori weddi gis bokku ci dañuy bàyyi xale yi dugg ñu njëkkee leen comme que ñoom ñoo moom korité ak ndaw ñi ñu ñëw présenté nit ñi modèles yi ak nuñ ko daggee ak coupe bi pour gars yi mën a apprécier clientèle bi tamit mun laa wusi kon léegi nañu dugal xale yi laataa ñuy dem. ñëw leen aw leen dox leen ana ci taay bi nga bii nii robb la. macha allah robb la. waaw robb la mu dagg ko taay maam gis nga ko def ci finition brodé ak jour te wax dëgg yàlla dina noppal xale bi waaw dina noppal xale bi mu nekk loo xam ne daal xale bi nekk ci sentir nekk si à l'aise daal waaw ñu def ko daal taay maam dañ ko def te ci ñaari balan. te ñu simplal ko ba mu rafet. simplal ko waaw. macha allah bu ko defee tamit dañuy jàll ci ñeneen ñi ñu xool. waaw gis nga kii tamit moom tamit robb la ñu defal ko coupe évasé waaw laalal ko tuuti finition si dënd bi mu nekk noonu te dox leen ngeen tourné def leen seen façon. macha allah bu ko defee tamit ñu jàll ci ñeneen ñi xool. jàllaat si kii tamit gis nga ko moom it taille maam bu gàtt lañ ko defal ko ci ñetti valant laalal ko tuuti jour ak brodé finition defal ko zip def ci valant ci suuf. léegi moom ban tissu yi nga ko ñëwal. waaw léegi lii moom tissu bu bees la vax la ñu naan ko fàngaal moom lañ jël ndax kon jamono neexul te dañ naan solu du doole xel la. te man mii xamuloon foog di jesner la laal. non non du jesner nag waaw liñ naan solu du doole xel la jamono neexul te ku ne xam ne ni nag ku sa yàpp bopp réer nga làmb sam-kam ñun parents yi fépp la metti sa njaboot mën nga koo sanseel lu rafet ba mu génn ànd ak ay moromam ànd ak jamono te amaana sa poos du ci sonn waaw moo tax nag ñu créé bii waajur yi ndax yëpp ay baax la waaye kooku gisee da ngay yaakaar ne c'est à wuy leen da ngeen yaakaar ne fi nekk nii ay jasneer na ndax yaa ko wax yaa ngi yaakaar ne lii jasneer la. macha allah xale yi rafet nañu. ñii daal toj nañu korité bi daal. waaw léegi du se defee kon ñu jëm ci góor ñi xool. waaw gis nga bii. tamit ci la fii lañu laal def ko 2 tons dañ créé xale bi. laal ko ay boutons yu rafet. def ko daal full veste def ko daal full veste ci biir dafa créé ko pantalon ndax li may wax rek ne toujours rek yëf yi moom dangay créé rek yu ànd ak jamono. maanaam yow création bi da ngay yor benn livre la wala nooy def da ngay ñëw rek improviser li ngay ñëw. non dama yor nag ay xale yoo xam ne macha allah xale yu xarañ lañu xale yu ànd ak jamono mën la ñuy def tamit su ma indee sama idée ñoom it dañuy indi seen idée ñu daal di teg ñu xool ku ci nekk li nga indi bu amee lu ñu yokk ñu yokk bu amee lu ñuy wàññi ñu wàññi. maanaam dafa am benn waxtaan bi. waaw entre patron bi ak employé. waaw kay macha allah waaw bu ko defee ñu jàll ci mag ñi. waaw kay ay jëf demal. léegi ñu jiital comme xale yu góor yi ñu xool ñoom tamit li ñuy indi ñoom tamit. waaw kay Ahmed yegg si. gis nga bii tamit 2 tons lañ ko def ma ne ko 2 tons lañ ko def moom tamit. macha allah moom ban tissu yi nga ko. moom tissu bi turee ñu fii laa fii la beneen tissu bi tamit Decotex la moom tamit. ñaari tissu yu bokkul la ñaari tissu lañ jël boole ko. macha allah.
ndax yëf itam da ngay créer. mais lu tax le choix des couleurs yi nga choisir laal ko tuuti mauve ak waaw tuuti xam nga bleu. couleur moom force ngay oser di créer ndax tamit bu njëkk ba da nga daan toog naan couleur bii nangam wala couleur bii déedéet jamono jii dañoo toll foo xam ne nit ki da ngay oser boo osé nga jël ñaari couleur nga xool ndax ñaari couleur yi harmonisé wu na nga jël ko daal di koy boole bu boobaa nit ki dina ci gis boppam waaw dina ci gis boppam ndax dañ naan tissu ñaw moo koy valoriser waaw te yaakaar naa ni ñaw itam day valoriser tissu. waaw macha allah loolu rafet na loolu tamit jekk na bu ko defee tamit ñu jàll ci ana am jànk yi des na wala góor yi tamit des nañ. na am des na góor ñi des na. waaw macha allah li ñu jotagum gis laata ñu dugal ñeneen ñi tamit dañoo gis benn créativité boo xam ni da ngeen koo am macha allah xoolal ma loolu kii tamit lu mu solo. moom tamit anam mu ñëw moom tam yëpp fii laa fiil la ñu daal ci dugal benn finition anamu kaay def ay manche bouton ci manche bi moom lañ créé noonu def ay bouton ci manche bi daal ko tuuti fii daal koy defal costume africain ndax yaa ma ne yëpp costume africain dafa xew. macha allah dafa xew. daal di da ngay jàppale panafricanisme bi waaw daal. day gis nga ndax lépp luñ soxla rek soxla wu ñu di ko wuti feneen ñun fii si biir yi. macha allah bu ko defee tamit ñu dugal ñeneen ñi xool. waaw amul problème yegg si leen waaw le bii noir la ñu daal di laal tout ordinateur def ci poche ak braquet moom tamit ànd ak ay machine yëpp daal en tout cas daal mayaat ko ci lu ci waay bëgg rek am na fii. daal client bi mooy bëgg daal. waaw client bi moom loo fi bu bëggee rek am na. am nga ko. macha allah ñu gis ni tamit benn créativité bu am ci coupe bi benn coupe sur mesure boo xam ni dafa graw prêt à porter yi commande yi maanaam lépp lépp lu bëgg daal c'est Mayati Couture l'élégance est au rendez-vous. bu ko defee ñu dugal ñeneen ñi xool. waaw ñeneen ñi yegg si leen yéen xale jigéen ñi. ñu plissé la te temps yi plissé daa xew ñu créé ko ak dentelle def ko ñaari patch nag jamono ji xale yi jël nañ ko lool muy tendance waaw. macha allah plissé ci banaay yi def dentelle. mais maa ñaw bi du taaroo du leen jël benn temps bu xaw a large. déedéet xam nga nag ak jamono léegi nag wax dëgg yàlla dara metteetul waaw dara metteetul ndax nit ki moom il suffit nga jël sa amour tam lépp li ngay def tamit bëgg ko rek du jël sa temps. waaw jamono bu njëkk ba da daan mettee ngay pédale di def li ak nouvelle technologie bi machine yi ne am ak yooyu wax dëgg yàlla dara metti. macha allah bu ko defee tamit ñu jàll ci ñeneen ñi xool. ñu si des anam àll. la dentelle la ñu ñëwal ko ko benn robe bu am manche boo xam ne dafa wàcc am volant moo nekk noonu. macha allah. macha allah ñun ñoo ko gisandoo ñun ñoo ko tamit seetaanandoo gis ngeen modèle yi c'est chic c'est classe et c'est extraordinaire mais activité boobu noonu lii tey la modèle bu xew la wala maanaam ancien modèle yi ngeen delloowaat yokk ci tuuti caay-caay comme ni gars yi di ko waxee. waaw lépp loo gis nag daanaka yu ancien yi rek la ñu indiwaat nag ndax wax dëgg yàlla am na yoo xam ne boo ko gisee yu njëkk yëpp donc dangay xool suñu maam yi li ñu daan sol daanaka moom la ñëpp di solaat taay maam yeeg ak yi yëpp ay ancien modèle la rek la ñuy indiwaat mais nag du tere tamit li ñu naan kon li nga wax rek ku dolli cere yokk ñeex loolu kese la boo ci jëlee dina am loo ciy wàññi am loo ciy yokkaat ndax wax dëgg yàlla ci ñuy solin nag wax dëgg yàlla colin bu rafet la nag. macha allah comme buñu déggee loolu dafay mel ni comme nu séeréer yi daal di waxee. ceeb ak jën kese mën nga koo lekk mais boo ci yokkee tuuti suul ci kaw lay gën a nekk. macha allah affaire yi rafet na jekk na mais balaa ñuy sori dañuy bàyyi nga wax client yi maanaam ci réseaux sociaux yi bu ñu leen bëggee gis ci Instagram bi ci TikTok bi donc laataa loolu tamit dañu lay bàyyi. bu fekkee da nga am yeneen modèle yoo xam ne bëgg nañu koo wax yeneen modèle yi des na xale yaa ngi dem xam naa dañuy changé. waaw baax na kon daal man sax si mannequin yi nag laa bokk. yow tamit da ngay sol tamit ku bëgg solo ak simila nag. kon ñu may la loolu nga ñëw. ku bëgg solo ak simila. waaye balaa boobu tam dinaa la tontu si réseaux sociaux yi ku tapé Mayati Couture rek di nga boo demee ci TikTok bi di nga ñu ci fekk. Mayati Couture ci TikTok bi ci TikTok bi waaw. ci Instagram bi. Instagram bi Mayati Couture la moom tamit. moom tamit Mayati Couture la waaw. ci Gmail. non Gmail Ndeye Baba la ndeyebaba@gmail.com la. ndeyebaba@gmail.com. waaw macha allah kon yéen a ko déggandoo
après dinañ leen afficher tamit numéro. laataa kon ñu indi numéro bi moom daanaka mu ngi ne la ci kii bi 77 la 373 18 45 am na WhatsApp am na lépp incha allah. macha allah képp kuñ ci jot rek tout moment di nga kuñ ci woo rek di nga ñu ci jot. te client bi dina kontaan. te dina kontaan bu neexee yàlla. en tout cas man bokk naa ci client yi. incha allah Vous êtes acteur culturel, vous optez pour la culture, vous optez... waaw ñoo ngi si suñu deuxième partie seen émission mode korité fii ci Mayati Couture wala nga xam ngeen ko xamee ci Ndeye Baba Fall borom modèle yu rafet yi borom modèle yu nice yi su ko defee dañ koy bàyyi mu ñëw dugg indi ñu yeneen modèle yoo xam ni indi wanewuñu woon sànq ndax nee naa la chez Mayati Couture c'est toujours au rendez-vous les nouvelles modèles c'est toujours au rendez-vous les surprises bu ko defee kon dañ koy bàyyi mu ñëw indi ñu yeneen modèles yi. macha allah xool leen ko lu mu sol laal benn bleu océan bu garaaw laal ci tuuti multicolore kii mooy Ndeye Baba Fall borom Mayati Couture nee naa la mun sañse bokkut ak yor xaalis de mun sañse ci yaram bi la te moom yaram bi daa nangu si sañse macha allah rafet na lool gis ngeen benn bleu océan bu garaaw la joxe kon bu ko defee kon dañ koy bàyyi mu ñëw ñëwaat sur plateau comme ça ñu mën a dugal yeneen. modèle yoo xam ne fii ci mode korité rek lay xewee fii ci SM5 TV rek lay xewee macha allah Ndeye Baba lan moo waral soppeeku bi ñëw indi beneen facette beneen Ndeye Baba lañ gisaat en fait. waa nga nag nit nag moom lu waaye di woote da koy lu waaye di wuyoo da koy nduróo ndax mënoo ne dama nekk artisan benn ñaar nga ne couturière laa ñett nga ne dama yëngu ci mode te wax dëgg yàlla doo bëgg sanse ndax nit ki defe naa li muy ñëw di ko wut si yow bu ko fekkul ci yow mi nit ki du la naw te du la apprécier te amaana mën na am découragé looloo tax nag ñun tamit lépp li ñuy defal clientèle bi mu ciy gis boppam di ci kontaan ñun tamit dañ ciy bëgg gis suñu bopp tamit di ci am mbégte ndax le fait que ñun sax bu ñu gisoon tey jii koo xam ne xamuñu la sax donc romb rek santé nii rek suñu xol bi mbégte bi muy àndal ñoo yàlla rek ko xam kon nag looloo tax nag wax dëgg yàlla ñu ne lu rafet rek dañ naan nit def nañ ci wàll waaw macha allah dafa am loo ma waxoon dañ ma ne première partie bi wane wa dara ci ay modèle deuxième partie bi mooy gën a grave kon daal bëgg a bés bi duñ ci sori dañuy woowaat gars yi ñëw indi yeneen modèle yeneen couleur donc c'est Mayati Couture lépp fii lay xewe waaw gis nga bii jaxas lañ ko def macha allah def ko jaxas jasneer noonu ak c'est comme ànd ak jaune ak gris gis nga ko nekk tendance bu rafet moom tamit boobu la. te bii bu ko solee màggal Touba mu teg fa. ah waaw. macha allah rafet na kon daal dañuy bàyyi tamit xale yi continuer seen défilé. lii tamit daan teel la. comme ni ngeen koy rappelé ah fii ci SM5 TV la fii lay xewee. macha allah yiw na jot na. te lii xam nga ni gone ibaadu yi mën nañ koo sol. ak ibaadu yi tamit mën na koo sol. bleu ciel bi rek. waaw kay gis nga léegi doxantul ba ne. man damay laajte ndax c'est Mayati Couture amuñu benn professeur bu leen di jàngal lu ñuy tegtalee ay couleurs. lépp a ngi fi nag loo fi yaakaar rek mu ngi fi nag. ay professeur couleur sax lépp a ngi fi. macha allah bu ko defee tamit xale yi ba tey ñoo ngi sañse gis nañ ko fii ci SM5 TV lay xewee ci mode de korité. ma ne ko gis nga bii tamit robe la. macha allah daf ko émaillé rek laal ci tuuti jour ak finition. macha allah ak couleur bi dafa gis nga ko noonu. waaw macha allah rafet na gis nañu xale yi man daal su may ñibbi daal. naa roñ lu bëri yóbbaale. amul benn problème amul benn problème yéen ñi ci des da yegg si leen. waaw macha allah kon ñu dugal grande dame yi xool. waaw gis nga. te couleur bi dafa africaine. waaw gis nga waaw panafricaine la ñu woote nag. man li ma gis ni loolu wax ne da ngay jàppale panafricanisme bi quoi macha allah. waaw moom la ñu woote nag. waaw macha allah loolu rafet na gis nañu grande dame yi ak seen défilé seen multicolore daal boo sol tamit mu ànd ci loolu ci gën a rafet. waaw loolu la. dama naan rek jamono neexul te nit ku si nekk rek dañuy xool rek lu waay am rek pour ñu duggee ko marché. macha allah ñëw daal laal suñu jasneer bu bleu bii laal ci biir couleur noonu génnee ci tuuti baax bu doore créé daal ba nga xam ne daal ku ko sol di nga jongo ma. macha allah donc chez Mayati Couture la création est au rendez-vous ba tey dañuy continuer ak suñu modèle yi. modèle yi ay kër jasneer bu jaune lañu laal ñu daan ko ci ginnaaw boo ko xoolee danga naan boobu la kanam ñu def ko grand boobu. macha allah ñaari modèle yu bokkul ñaari style yu bokkul ci benn modèle. waaw li ci ginnaaw boo ko xoolee danga naan boobu la croisé ko ci kanam bi nag ñu jël daal di koy def loolu grand boobu. macha allah mais lii dafa habillé te dafa daane. c'est hyper chic c'est hyper beau. lépp daal fii lay xewee ci chez Mayati Couture. yiw na jot na macha allah. macha allah ba tey kon ñu dugg ci góor yi. ci góor ñi yegg si leen.
Yacine Mohamed moom tamit fii laa fii ñu laal ci tuuti finition moom tamit gis nga ko defal ko costume africain rek. non bis mi ngi tey man tuddee naa la xalif général kulli tenue africaine. waaw baax na. waaw macha allah bu ko defee bu amee yeneen modèle ñuy ñëw. ñeneen ñaa ngi ñëw ñoom it ana ñu nañ yegg si waaw nga dee tamit yegg si ñu jël ko rek ñun tam dañu am suñuy tissu muy vax waaw paañ bi ñun ñoo ko moomal suñu bopp sax paañ yi tamit ñu war si di ci créé lu rafet nga bi ñu ñëw ci manteau def ci daal di jël ko def ko 3 pièces mu rafet ba bëgg a dee tubaabe ba bëgg a dee. macha allah waaw lii xam nga ni tey jii foo ko yóbbu mun nga koo jël présenté ko. te doo tey ci moom am foo ko sol bàyyi fa trace. waaw kay rafet macha allah. waaw bu ko defee tamit ñu dugg ci xale yu góor yi waaw léegi. xale yi ana ñu si des ana Mohamed kaay yow gis nga ko li may wax toujours rek korité xale yi rafet ba bëgg a dee lii moom ñii noonu def ko ordinateur laal ko poche ak braquet macha allah macha allah rafet na. waaw. waaw bii nag mooy ban. moom gis nga ko rek création rek toujours avec Mayat Couture gis nga ko laal ko bi te toujours fii laa fi anglaise bi ak ci laal tamit bi dem tuuti parce que ko ba mu rafet ndax li ñu naan ñaw créé artisan moom toujours dafa war a duy tuuram. macha allah waaw kay noonu daal waaw daal avec Mayat Couture moom c'est possible. donc yéen a ko gisandoo te ñoo ko déggandoo avec Mayati Couture tout est possible. La seule chose qui est impossible ici c'est le mot impossible. Waaw. c'est Mayati Couture daal tout est possible kon ñoo ko waaw c'est déggandoo. possible. macha allah gis nañu modèle yi gis création yi. te gis nañu tamit tailleur yi ñoo ngi ci liggéey bi à fond. mais loolu noo leen di dundee ak qualité bi ñuy ñëw affaire bi xat na client yi mais ma yaakaar nga di leen jeexal ñoom. ah waaw dinañ ko jeexal ndax nga àddina moom nag lépp rek da koy calculer tamit lépp tamit da ngay fexe ba respecté sa engagement te respecté sa engagement mooy lépp mënoo koo jeexal lii ko wërsëg rek nga ci mën a jël waaw te ñu ne tamit dinañ fexe de sorte que li nga xam ne lu ñu mën a engagé rek la ñuy jël ndax dañuy bëgg respecté tamit suñu kàddu respecté tamit délai bi ñuy waxante clientèle ba bu ñëwee dina fi fekk incha allah rabbi ñëwal pare loolu moom yàlla defal nañu suñu ci am benn problème. macha allah le rendez-vous est donné l'adresse est fixée c'est Mayati Couture comme ni ngeen ko xamee c'était dans votre émission mode Korité chaque jour ci yeneen mode chaque jour ci beneen modèle chaque jour ci beneen style. ba ko defee dañu lay laaj balaa ñuy sori en tant que tailleur gis nga xam ne ñoom ñëpp xam nañu liggéey yëpp bon xat-xat ak jafe-jafe bi ci ñaar maanaam yéen ban genre de jafe-jafe ngeen di faral di am ci liggéey bi. jafe-jafe yi comme liggéey yëpp rek wax dëgg yàlla des fois di nga am problème mu clientèle des fois tamit di nga am problème mu exposition di nga kon ndax tailleur tamit du ma ne dangay toog rek sa angle rek toog di xaar loolu des fois di nga bëgg bokk ci yenn jongante yi maanaam di dem ci défilé yi di dem di defi découverte tailleur tamit dangay toog rek wala ku nekk si milieu mode dangay toog rek di xaar naan damay xaar déedéet mais dangay toog di créer tamit te dangay bëgg tamit di dem ci yenn formation yi di dem tamit di am ay rencontre yooyu def yooyu yëpp daf ñuy xaw a jafe tuuti mais nag wax dëgg yàlla que association yu bokk yooyu yàlla defal nañ ci sa sutura nag ñu ci comme ñu ciy am ay kii yu bëree bëri daal ñu ciy am ay ndam ndax yàlla dogal na ni Mayati Couture day dem di bokk ci ay défilé day dem di bokk ci ay rencontre entre moroomu styliste ak ay tailleur ak yooyu yëpp yàlla defal nañu ko kon loolu tamit dañ ciy sant yàlla waaw mais am na suñu morom yi nga xam ne amuñu possibilité boobu te it amuñu sens boobu ñoom tamit wax dëgg yàlla dañuy leen di ñaanal rek nañuy dem di jege ci yenn association yeeg yooyu su ko defee dina leen mën a dimbale ñu am yenn kii yu bëri ñu mën a lijjanti daal waaw. waaw macha allah gis nañu tey jii nii ci internet bi tailleur yu bëri wala liggéeykat yu bëri di jooytu ci wàllu GP bi surtout client à l'étranger ndax faral ngeen di am ci yenn jafe-jafe yi ci GP yi gis client bu la nee sama nduy tardé na wala jotuma ko. waaw loolu nag dafay am day am waaye nag ñu ne wax dëgg yàlla defal nañu ko nag sutura yàlla defal nañu ko sutura
des fois tam di nga ko gis nag di nga gis ñoo xam ne dañuy am ay GP yoo xam ne dañ leen koy jox soit que colis ba dina tardé wala colis ba réer wala yooyu yëpp daf ciy am mais nag wax dëgg yàlla man yàlla may na ma ci ndam may na ma ci sutura parce que sama dëkkandoo bi nga gis ma jàkkaarloo kooku GP la yooyu yëpp dañ ciy am dañu ciy defal yàlla dañ ci defal daal sutura daal ndax yàlla rek mooy suturaal jaam nag yàlla rek ay suturaal. macha allah yàlla mooy suturaal jaam baat bi ñëpp a ko dégg te macha allah baat boobu tamit dara du ko dindi mais tey waa SM5 TV ñoo la seet si woon ci seen émission mode Korité lan ngay wax sa moromu styliste yi sa moromu tailleur yi ci mode Korité bi ci SM5 TV. waaw SM5 TV nag wax dëgg yàlla yàgg nañ cee lancé wu yàgg nañ cee jàpp di ci annoncé di ci woo nag suñu mbokk artisan yi ndax suñu télé la nag ñun ñoo ko moomal suñu bopp télé artisan yi la ndax liñ naan kuy wàllu yar dafa fekk sa dëkk dafa tëgg te ñun nag wax dëgg yàlla suñu dëkk tëgg na ndax ñoo moom SM5 TV ñoo ci mën a jàpp te liñ ciy jàppee nag mooy di partager di like ak di aimer loolu rek moom mooy jàppale SM5 TV su ko defee nag bu boobaa ñu di ko dégg ñuy déggee yeneen chaîne yi mag yi France 24 Al Jazeera yooyu dañuy ñaan yàlla dégg ko ak ay TFM ak yooyu yëpp chaîne yi nga xam ne rek chaîne internationale la fu ñu toll SM5 TV bi mën na faa teg mën na faa yegg mën na faa yegg ci lan ci ñun ñoo ci mën a jàpp ci di duggal suñu loxo bu ñu amee suñu publicité di ko indi SM5 TV bu ñu amee suñu li ñuy partagé ñu di ko indi SM5 TV di ñaan nag SM5 TV yal na ci yàlla def ndam def ci xewal def ci tawfeex di ci woo sama mbokk artisan yëpp nag artisan yi ñu ngi may dégg tailleur yi ñu ngi may dégg ndax Korité du tailleur rek fekk tailleur yi bëri na ñu ciy liggéey ak ci loolu képp ku ci am publicité rek mun ngaa jaar SM5 TV dina la ko defal ni nga ko bëggee. waaw macha allah loolu moom ñëpp dégg nañ ko SM5 TV c'est la télé 100% des artisans mais tey loolu dundee ba liggéey bi foyer bi borom kër gi xale yi maanaam tey ak ñëw bi ak Korité bi guddee bi ndax du xaw a am lu mu. waaw loolu nag wax dëgg yàlla defal nañ ci sutura comme kon ni may wax rek ndax yàlla daf ñoo boole borom kër boo xam ne macha allah ku am compréhension la ku ñu jàppale la ndax xam na ne lii suñu passion lañ ko bëgg mu ñëw tamit jàppale ñu si am ci yërmande xam ne tamit jabaram dafa bokk ci milieu artisanal moom it mu dem sax ba implanté aussi mu bokk si sax man sax li ma ci jàppale ci ñu bëree bëri kon loolu yomb na nag yombul ndax day metti ndax lu ci nekk rek danga koy bëgg a jox ak xam ba mu mat mais boo xamee ni nga koy doxalee rek bu waxtu atelier bi jotee nga dem ci atelier ba bu waxtu kër gi jotee nga def ko ndax man yàlla dafa maa suturaal sax kon sama biir kër laa nekk daanaka lu bëri dama ëmb sama biir kër bu fekkoon dama koy def ci biti lay gën a mettee mais kon sama biir kër laa nekk lu ci bëri dama ciy teg bët si sama wàllu njaboot sama wàllu borom kër ñëwee nag wax dëgg yàlla atelier ba nag day fégal day xam ne nag wax dëgg yàlla borom kër gaa ayee waaw macha allah donc bu ngi gisee tey ñu gis benn complexité entre yow ak mannequin yi entre yow ak xale yi lan moo indi benn relationship boobu noonu entre yéen. waaw àdduna nag lépp nag dañ koy maslaa waaw ndax àdduna mënoo nekk ak say employé te doo leen respecté ndax respect dafa nekk loo xam ne c'est quelque chose de réciproque boo bëggee nit ki respecté la danga koy di ko joxee cër boo ko joxee cër rek moom dina la delloo cër bi nga yelloo ndax gannaaw man damaa njaboot te wax dëgg yàlla boo njabootee képp ku ñëw si sa kër rek danga koy boole si sa njaboot looloo indi complicité boobu man képp ku dugg sama kër xam nañ ko yaag sama njaboot yéen a yéen waaw boo xasee dugg ne kap sama biir kër la may tere samay njaboot moom laa lay tere la may digal sama njaboot moom laa lay digal waaw amul séparation amul différence ndax la plupart su ma la présenté wax la ñii laa jur wala ñii laa jurul sax doo leen mën a xam ne loolu moom yàlla defal nañu si ndam wax dëgg yàlla waaw macha allah c'était hyper cool c'est hyper cool et ça sera hyper cool fii ci Mayati Couture tout est possible comme ni ma ko waxee rek tout ce qui n'est pas possible c'est le mot possible impossible lui-même donc ba tey modèle yi il paraît que jeexul ñu ñuy signalé waat encore yeneen modèle macha allah donc dañu lay bàyyi kon nga wone dernier modèle yi laataa ñuy tëj émission bi. waaw modèle yi nag yii voile la voile yi nag jéeg bi nga xam ne nag ci Korité bi dañuy taaj añ ak yooyu ndax ku nga xam ne li may wax ne Korité bi jéeg bi ñu su bëri si seen doom yi la ñuy gën a focaliser woon yooyu mais am nañ fi ay brodé voile yoo xam ne macha allah oyof na te simple na rafet na mën naa taaj añ borom kër gi mën na cee jaagar gis ci boppam waaw mais yi voile brodé la ñu ko créé nii def ko mu rafet ba bëgg a dee miiw ba bëgg a dee joom nga mel la macha allah boo ci nekk ci à l'aise macha allah
ak multicolore bi. waaw choix de fleur bi tamit. gis nga am na nag couleur boo ci bëgg am na ko. waaw couleur boo ci bëgg am na ko. waaw macha allah kon dañuy dugal ñeneen ñi tamit ñu xool. waaw. bii nag mooy ba. gis nga ko tamit bii tamit robe lañ ko def moom tamit gis nga ko def ci benn poche ci côté gi moom lañ dugal noonu moom tamit voile la mu am ay couleur ràññu macha allah li yëpp ci mode Korité la moom tamit macha allah képp ku ñëw see Mayatu Couture daal di nga fi gis sa bopp daal. macha allah kon ñoo ko gisandoo modèle yi daal mënuñ koo jeexal fii ah ndax buñ ko naree jeexal fii la ñuy nekk ba suba ndax nee nañ ne c'est Mayatu Couture styliste yi modéliste la boo xam ni borom ciseau en or laa ko tuddee képp ku am xew ñëwal képp kuy waajal Korité ñëwal donc su ko defee ñoo ngi ziar ñoo ngi bëggee ñëpp di woo clientèle bi di ci woo tamit képp koo xam ne yaa ngi ci monde artisanal bi nga ñëw nga xam ni c'est Mayatu Couture donc le mode donc c'est-à-dire style mu ngi ci au rendez-vous macha allah te la ñuy jaar donc nuyu mbokki sénégalais yëpp nuyu ñëpp donc balaa ñuy jeexal dañ lay bàyyi encore nga rappelé waat une dernière fois numéro téléphone bi comme ça ku leen bëgg woo ci whatsapp bi wala ci appel normal mu mën a ñëw. waaw numéro téléphone bi rek mooy 77 363 18 45 moo am whatsapp bi moo am lépp waaw numéro boobu bu ñu ci woo rek à tout moment dañuy waaw am nañu ko email tamit ndaybaba@gmail.com TikTok bi muy ndaybaba muy Mayatu Couture moom tamit moom la di leen remercier yéen tamit di leen remercier bu baax a baax a baax a baax ndax wax dëgg yàlla di ngeen a ñëw jàpp si liggéey bi bu baax a baax a baax di remercier Bingal ñi di la remercier yow di leen ñaanal tamit yal na yàlla defal leen jàmm defal leen tay Sirah Média may leen lu kawe seen jot yàlla buntu xewal yëpp di wax daal SM5 TV ci kaw ci kanam à part loolu tamit maa ngi remercier tamit samay dëkkandoo di remercier samay clientèle yi maa lim kenn di dund mais maa ngi leen di remercier ñoom ñëpp waaw di ci remercier ñëpp ñi ngeen fi fekkoon sànq samay clientèle yi mel ne Awa Diagne moom di ci remercier ñëpp daal bu ko maa lim ndax boo limee rek dina am ñoo xam ne kon télé bi dafay dem partout dans le monde di nga dégg mu ne la yow ba ñu lay invité tuddoo ma woon te loolu laay bañ di remercier tamit sama njaboot ñi ma nekkal ci biir kër bi remercier sama borom kër remercier tamit waa atelier bi muy sama tëyeer maa ngi leen di remercier di leen sant bu baax a baax a baax aw ma seen fay ndax man damaa boole ñaari métier damaa boole si secteur artisanat bi nekk fa responsable boole tamit ci métier tëyeer des fois lu ma fiy toog bu bëri du si ëpp ñoom laay wax ci atelier bi mais dinañ ma koy gérer ba nga xam ne man su ma ñëwee du ma ci gis benn faay dara du manqué dinañ lijjanti clientèle bi ba client bi bu ñëwee lépp lu mu fi bàyyi woon wala lu mu choisir woon dinañ ko defal ni mu ko bëggee kon ñooñu aw ma seen fay ndax amaana bu leen neexoon su ma génnee dinañ def lu leen neex waaw lijjantee ko nu mu leen neexee may nekk di fay tusier ak di lijjantee di def yi kenn xam waaye ñooñu tamit aw ma seen fay maa ngi sant daal di gërëm dinaa leen Mayatu Couture daal ñu ngi seen atelier la lépp ngi fa waaw lu waaye bëgg rek boo fi ñëwee di nga ko fi fekk waaw di leen ñaanal yàlla bu nekk suñu mujjanteelu daje yal nañu yàlla defal jàmm ak salaam yàlla may ñu ndax may leen ndam loolu daal la ñuy ñaan. macha allah c'était un plaisir ñëw fii nii déplacé wu avec votre émission préférée mode Korité avec SM5 TV c'est toujours au rendez-vous avec SM5 TV c'est toujours donc les bons événements c'était dans votre émission mode Korité kaay xool bi nag. maanaam client fépp foo mënti toog rek kaay xool nga ñëw nga gis fii modèle yi tey nag ñoo ngi woon avec Mayatu Couture donc la grande dame ñu tuddee ko borom ciseau en or styliste borom coupe sur mesure donc émission baa ngi noonu. képp baal ma rek li ma ciy dolli tuuti dafa fàtte présenté Mayatu Couture ndax la plupart dañ may laaj Mayatu Couture Mayatu Couture bi c'est ma sœur sama rakk la ñu bokk benn papa. mais nag macha allah mu nekk rakk ju gën ci man rakk joo xam ne macha allah aw ma fayam moo taxoon ma jël tuddee ko atelier bi ñu bëri dañuy laajte Mayatu Couture bi fu mu jógee xam nga sànq yow sax yaa ngi ma koy laaj naan ma ban moo la ci gën a nday baabu bi wala Mayatu Couture bi Mayatu Couture c'est ma sœur moom laa tuddee atelier bi ma di ko nuyu moom tamit mi ngi ba France maa ngi koy def leen petit couture di ko nuyu di ko ñaanal moom ak ay njabootam madame ci laa la ñu ngi lay nuyu di la ziar di la ne nag sa atelier bi noonu moom lañ invité woon tey waaw. macha allah donc buñ déggee loolu présentation bi di nga xam ni c'est le sang parental qui coule macha allah rafet na toujours la famille encore la famille de ce fait
dañ leen di wax rappeler leen képp ku bëgg émission bi déplacé wu ñëw fekk la sa atelier wala ñu woo la nga ñëw suñu plateau da ngay woote ci numéro commercial bi di 77 549 07 73 ma bamtuwaat ko 77 549 07 73 wala nga woote ci 77 182 74 78 c'est avec SM5 TV c'est avec Mode Korité c'est toujours au diapason de l'information big up ci yeneen numéro Inch'Allah. La culture au diapason des 5 horizons du monde.